ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ku dul sëriñ bi bu jullee sax ci déeg dana diig bu deg sayaan dana say ab diir sëriñ baangi ki moom ci daaraam la génne Ibra Faatisa ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi li tax ñu naa sëñ bu mag bi duy xatam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seerey jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumaam mag am ngiram gën a mag magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi nangul na yàlla nangul yónneen ba nangu na nit ñii ñépp nag ci nangoom gi njiit lu mag laa ngi loo sopp loola dalay far sopp na nag yàlla ak yónneen ba ñu dal koy sopp may gaa ngi budul ko nag Bamba Afrique ñépp jaamu xiram mooraadul islam ji tey jaagi dugub yaa ngi banooni yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqat Bamba ne déedéet ku dul moom noppi mbër maa ngi ba muy le waa toog tubaab bi noonu yépp di ree di seentu jëllam ba seen gàccak bëccëg gaa ngi moom rekk a songook tubaab bi nag lu mat fukki at te yokkatul yuuxuwul kaamil bu mat baa ngi mboolem ku lew toog tubaab bi wetti ngaw ñaq nag moom nag mu roofook tubaab bi fët ko waajaa ngi ku ñam li sëñ Bamba ñam jam-jami jam yaramam mbaa sax mu faatu ku naw sëmbër tubaab baa ngi nasraan bi nag lu mu nas yow Bamba nocci nga ko nasru yi jox sa boroom lampub lëndëm gaa ngi maa yomba yombu la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaani jaami njiit laa ngi ku dem ba jeewal te jéeloo leen jaale wuñuy mbokkam du seen mappandoo ne leen ko mam jaangi ku dem ba daw mi damoo deewoo rafoo tarafoo yow sul nga ñépp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi moom rekk a songook tubaab bi nag lu mat atiyat te atte wuñ ko te woowul wallu njool maa ngi te yokkatul yàqulin moom der ba saalitu tit te yokkiwul yuuxuwul jàmbar ju mag jaangi Bamba fi leeral la lëntoon wan nu leppi njariñ mooy jantu njolloor bu daj gox yépp puj baa ngi sëñ Bamba kat dafa nekk ak nooni yàlla yab diir nag bu yàgg te juumul waaju mat jaangi sëriñ bi daan leen ca seeni réew ba ñépp nangu ñu wax ne nañ ñëw ci réewam jéem fi dof yaa ngi tubaab bi ak ceddo yeeg workat yi ànd langoo luñ xiin ci ay yàlla nax saayal ko ndam laa ngi sëñ Bamba jël la xasaayu muñ ne fiit ci ndigam digam boroomam di kañ soppeem ba gor saa ngi tubaab bi nag bi mu woowee sëñ bi bëgg mu dem ci géej gi nag dëkk yi lay jaare yoon waa ngi ca Mbàkke Baari la deppaare keroog dafa bég ngir xam ne ndam rekk lay am jom ju rëy jaangi moom jaar na Kokki dëkkum Maxtaar nu mbee sama maam dem jaari jeewal lu gaag Ndar teg ca ngir maa ngi moom am na Ndar weer wu mat nag sëkk jàll Dakar Badar ba Ndar Bamba moo man fépp mbër maa ngi mu dem ca géej gi liggéeyal Mustafa ma nga naa sunnaam si kenn du ko raafal saytukat baa ngi katabtu fil bahri anni la amuddu yadi juróom ñetti xat yu manques tuttu kem baa ngi lam nekk ca biir géej gi taxul mu tawat moom benn bis yàgg gaag wi tay wa gor saa ngi amoon na bis ca Gabon ne taw bu metti tatar tagam ya nee na bu tooyul bég na sëñ baa ngi daa sëgg nee na di wuuf téeréem ya taw ba di taw fi kaw yaram wa mu aar téeréem ya waa jaangi mu nekk noona ba liggéey booba àgg desul lu dul mu del si ci réew mi ndam lu rëy laa ngi ma wax la kon ñi bisik sëñ bi ki maan ya caam nga xam ne moom xam na léppam wax ko wax jaangi
ngir moom bindoon na ci biir géej gi bayit yu waral ne xam na kañ lay dikkaat Tuuba bayit yaa ngi ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi ñëw gaa ngi tegal ma'al ali wal asaabi tegru dani tegaat sari'an ila Tuuba dikkam gaa ngi bagal ga teere Dakar bokkam ya donga ya ñëw di teeru jàmbaar ji noonam ya mbég maa ngi Sëñ Bamba dal di ne tëllaat génn noon ya sëngéem muy temp ndànk di wàccak fi du ndam laa ngi mu jublu penku taxaw naa fekk yépp ne muut soppeem ya bég nañ keroog ruufoo na mel gaa ngi ndey joor ba kaamil la yor càmmooñ mu ngëp ca kurus keroog dafa soppul diine wax jaa ngi bis booba nag lañu fiy màggal mu nekk la 11 Novembre rey màggalug del seem ga bis baa ngi ñu dal ne nañ jaari waat Ndar nag ku nekk di dar gémmiñ ganaa kii fi jaaroon mbër mu rëy maa ngi ngir moom ba muy dem ci géej gi jaar na Ndar la fa xew danaa ko wax dañ ko doon sonnal metit waa ngi ñu ak si foog ne dafay tiit nag mu sànni deram jullee farakkaam yu septembre ju Ndar jaangi ca biir gouverneur jaaxle naa ki dagam moom rek a weetal boromam foofa góor gaa ngi tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñi fi duniya fus te Ndar jaangi ca Ndar ba ñuy siñe tey siñ naa allahu du buur bambaane allahu akbar yàlla buur baa ngi alastu ana bi rabbin naati qaala bale njol makka lii la waxoon njol miit waxam jaangi numéro 4 la muhammad yit xaraf ya di kaat wallahu yaasimu kuy laaj kooka tey maa ngi sayam wilaayanu tey seytaani yi bëgga far ngiram mi ma bañ dana waat wàcci waat gaa ngi billahi wallahi sunnas mustafa ña ko rey danaa ko dandal caaxaan yi sasuwaa ngi mu samp ndëndëm ne mooy lislaam ji waaju ko fel ca lay mujjee fele samp bi yàlla buur baa ngi daa def na yónneen ba def daa mujje woote te gën aw nit Sëriñ Bamba yit lee tax mujjeem gaa ngi yónneen ya yépp dañoo ñëw songu tool bi di bay njol Makka ñëw àggaleel leen mbay ma mbër maa ngi Cheikh Bamba yit dafa ñëw fii fekk réew mi lëndëm mu mel ni ab jant leeral fépp sëñ baa ngi daa fekk àll bu lëndëm gaynde yeeki mbëfër mu dàq leen dëkke foofee nit ku mat kaa ngi koo xam ne kii bëgg na yëf tee mu def ni mu def ku dof ba koy sóoru bëgg feerur loram jaangi ku gor dëkkam yore moom goppub su naam di defar mboolom jullit mi mbayam set wicci war waa ngi ne cib dëkkam nag te waar wi doo ci bay du fi am wolof yi kay ne ñu muut mbaa mottu yëf yaa ngi ngir njàngalem sëñ bi daa am mooy di def lu ñu xam ku woote aw yoon wu wuuteeg sëñ bi dof baa ngi ku neb dëkkam tani doogam lii sëriñ bi la doon te loola mooy sunnatul muxtaari tool baa ngi na génn dem gori àllam aal nu fii ku fi ne ci lii nu ne yow ci ngay ne ngir mu jub maa ngi sëriñ bi lim tànn moo gën lem nga tànn na ko ku bëgga dem kay na jaar ci yoon te yoon waa ngi sëriñ bi daa bàyyi mboolem nit ñi dem tuxu moom fu weet di weetal boroomam ngir mu jub maa ngi mu woote wax ne muridullahi waaju dëggal woo naa ko waaju dëngal génnal xuloo baa ngi wut na tariixam muridullahi waaju na ma dem nag ci yàlla na ñëw nuy ànd ngir maa ngi mu wax ne saahite mooy jumaa ju rëy na fi am tuubaalati bi ka tub naa tey tabax yaa ngi mboolem ñi doon woote moom rek moo ci am yati ab dëkk ak it jumaa màggal yatam yaa ngi yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo def mu dal koy ful lu doon laa ngi màggal gi kat moo ko daa def lim ci digle de mooy nuy jaamu yàlla ci sunna sun digal laa ngi
sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam tàngal kafeem di bégal mbooloo mi yoon waa ngi sëriñ bi dële na nee koo gis mu man ci bisam bee bis bu ñuy dekki dañ koy ñeete xem gaa ngi te nee lu waay am ci duniyaa ji ci luy nuru pay ëllëg de lay raw bu leen koy ñiib lu pay gaa ngi sëriñ bi xam na ba xammee àjjana yefane teewul mu wax ne bisam bii rëy na noos gaa ngi nee ñaari nit bu ñu dendee kii di fonku bisam bii dana raw kee ko fonkul raas bu gaaw baa ngi ganaar ba jàpp gëleem xarak ba yëg ya ca des loo man defal loo manul jéemal déwén jaa ngi sëriñ bi nag xam na mbégte àjjana yefane loo bëgg gis saw na xar dem guur gu rëy gaa ngi teewul mu wax ne bu waxtu màggalam gi di ñëw danañ ko yàkkawli koo kay séentu noos gaa ngi àjjana sax nee ñu moom daal sax guddi ki bëccëg du am ca foofa de jàmmay sax fa mbég maa ngi gëmmentu yit du fa am sàkka nelaw di xaran doo jàq doo jaaxle doo tiit xel yu dal yaa ngi sëriñ bi wax na ne waxtu màggalam bu jotee danañ ko xàmmee fulaat bànneex ya pay gaa ngi ngir nee na nattoom yi woon biir géej bu bis ba jotee dañ koy fulal lépp xéewal jox ko njëg gaa ngi ku ñëw ci màggal gi xéewal yooya dang ci dajeeg goo xam ne say xaajo lay faj gaa ñi muur maa ngi yow na nga nekk ci duniyaa ji ñu woola ci ren nga naa ma nekk ba déwén wóorul lu soof laa ngi yow ren ñëwal bu déwén dee ñëw te fekk la fi ngay ñëw déwén jéegi tam ngay ñëw lu wóor laa ngi Cheikh Abdoulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne doonte dañuy dox ñëw ñu ñaw ñaa ngi Cheikh Babacar Jaxate tam am na lum nu waxoon ndortel jumaa ji lu yéeme yéeme wax jaa ngi lu dee fi am ci jumaa ji jar na xëy ne rajax sa bopp toj ngir liggéeyal Bamba ñaax gaa ngi jumaa ji nag jëm jéy mat waaye col gi du mat ndax bubbu sax dañu koy fóotaat lu war laa ngi jumaa ji nag bu mu yeggee tey ndigal li fi des màggal gi rek ka fi des màggal gu mag gaa ngi màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fuk julli kan ne yaatalam gaa ngi Europe Asie Amérique Afrique fu nin mën a ne nay jàng kaamil bi ak hadiis ndigal laa ngi jëlal xasaayid yi loo man yow durus danga am yoolu Quraan ak bu màggal wettelam waa ngi koo xam ne kii alxuraanam nag da koo jëfe lool lay wax ci man alxuraan nay boole ñaar yaa ngi sëriñ bi wax na ku am yoolub hadiis itam yoolu Quraan ak bu màggal toogandoom jaangi yii yépp nag benn boo am rek la wax ku alxuraan faat si karit faat ko dab gaa ngi màggal gi ngay dabe mbooleem yu gaañaamoon tam raw la yow mi nga doon dab jiitu muur maa ngi tanee ku am yoolu màggal gi lu mat hatiat ëtt ba sëñ Bamba ne ngay ne lu dun laa ngi jotaayu sëñ Bamba bee muy ne akub yonenam ku bëgga teewe na teew màggal si njëg gaa ngi ku mënta teew na nga jël aslëf te def ci ba tey bu yéene sellee nga feeñal yéene jëf jaa ngi yonen ba nag dafa gàddaay Makka jëm Madina muhaajiruuna ya ànd ak moom ñu baax ñaa ngi ña leen di teeru de ñooy lansaar yi kenn gënu leen ñun ñi murid yee di seeni nawle jom jaangi ku dëkk Tuubaa de kon daa am nu muy wara mel gan gi itam am na lun koy dénk ñaar yaa ngi nun gaa yi dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi lansaar yi kon buñ nu yóbbul lenn muñ gaa ngi yónneen bagat fu mu geesoo gis sëriñ bi mu teew ci ak wetam gaa yi yónneen baa ngi gaa yaa ngi Cheikh Bamba nag nee na doo gis kenn man ko ci toolub Yàlla bi alxuraan jawrin jumat jaa ngi lansaar yi ñooy ñun ñi am fii kër te gan ñi di ñëw
yonen ba wax na li war ci gan hadis baa ngi man kaana yuuminu kon gan ñi nu dee di teral yonen ba lii lanu wax toppal ndigal laa ngi nan wàcc sun lali jox leen toggi ñam joxe xiif di kaf di ree belli moo gën bernde mbég maa ngi woykat ba neena lu gan gi maandu maandu du tee buy dem di nettali lam gis moytu xas waa ngi yaatal ko tal ko hiteelal gan gi lam hitewoo tayit balaa haajo len nit faj ko ndam laa ngi sagan bu ak seene moom daa sonnu nang ko wutal fu yaa mu soonu fa yow feexel ko sas waa ngi gandee ko jox soow te bul koy soow te bul ñagasal saxar kanam kon bu ñibbee naw la yëf yaa ngi buy lekk it bu ko booleeg jëm mu yoy xamu leen bu dee borom kersa day suur lor ju rëy jaangi bul gëdd bul xaste bul dóor doonte day gone sax ci teewu gan nga dafay yokkat lu ñaaw laa ngi te bul njëkkanteeg sa gan gi sangu baak sukuba gan mënta génn di xaaraan ne ko ndab laa ngi sa gan itam mënta sangoo fenn fudul fam dal bu leen lee di rang loo ne ko duus baa ngi daa am ñetti raayu mboolem gan ñi ñépp ragal rang raggu rang raxasoog rang xaajoraa yaa ngi gan goo ko def dana gàddaay dootu jaar fa sa kër miin gan mu gedd la gàccaangoo gu kersaa ngi daa am yati miim yu mboolem gan yi sopp itam bum merta bum marta yit nay maare miim yaa ngi gan goo ko def bu sañoon màggal gi weer wu ne sax lay am mu del si dalaat fam dal lu jaglaa ngi saggan ba saggan di win buy del si waat du xalaat dalaat sa kër tanga ne tuubaa lu ñaaw laa ngi sëriñ bi baaxe la may lay kër yu yaane fa yaax mu am ganam yi bu leen mer loolu sew laa ngi gan yet dafay yem ci kuddoon nag ñu roof ci gayet la doon sa baax fa sa kër baaxoo ko ngor gaa ngi yow boo añaa fa sa kër ndox rekk nga daanaan tey nga fiy laaj bu waasong njar texet gaa ngi gan nag bu fekkee ne laajul lenn gan la gu gën teraanga jenn de jombul gan lu wér laa ngi yow gan gi bul nekku gàngal nit ku def la mu man ba jeexle tàkk nga koy ñaan paas lu soof laa ngi yonnen ba it dafa wax ne ab diyaafatukat salaasatun ñetti fan mooy gan hadis baa ngi gan nag du ak si ne gàng toog fa ñaar fukki fan am jot du tax foo tukkee noor foofa lor jaa ngi laajuñ la yow gan gi wen naw sa sëriñ bi demoo yor nag taraanga yi neexal kër yi waa jaa ngi ku dal ci kër gu ne war naa fonku kër ga mu dal ngir picc sax car ba muy dal naw koroy gaa ngi liggéey bu dee jot nga ànd ak ñoom liggéey la nga man sa wër sa git bul ko waatal kër ga xel maa ngi saa boo sangoo génn duy say poos mu fees nga ne fees boo del si waatee di laaj reer gàtt xel gaa ngi siyaare war na la niiful sax bu leen ko defit li bon li ngay joxe dal bii waat ko soof gaa ngi nagan gi wormaal borom kër gi mu def ko ne baayam mbaa ndeyam yam ci def war teefo mbir maa ngi lalu borom kër gi bum cay toog bu doon gone sax gan day fexe gënal nit ñépp yoon waa ngi kiy teeru am na lu war kiñ teeru am lu ko war ku wàcce war wa def na njombe waar gaa ngi ñëwal te sëñ bi di tax teerul te sëñ bi di tax ngir ñaari tax yi bu ci toj sooxe ñaax gaa ngi gan ñépp yal nañu am màggal te dëkk yi am nu bég ñu bég sëñ bi bég yàllaat mbégam maa ngi gan ñépp yal nañu am màggal te dëkk yi am nu bég ñu bég sëñ bi bég yàllaat mbégam maa ngi kon mbokk yi abyaat yooyu a Cheikh Mouhamadul Amin Diop Samba Minta moo ko def jëmee ko ci maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké ñu ñaan képp ku ko teewlu rek nga ñaanal ñu saadatu daari ni ñaan yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réew yu jullit yàlla nu yàlla fayal Serigne Touba alhamdulillahi rabbil alamin